jërëjëf mbokki MPROD TV jëmm ji mooy Serigne Thierno Dieng di marabout bu mystique kii nag moo pare pour libérer Ousmane Sonko pour génne ko tey daf ñuy wax ban sarax moo mën a tax Sonko génn ci kaso bi. président Macky Sall ku ne dégg na dialogue bi la mu ca wax sëñ bi ne ma kaay ma waxal loo xamante ni du feeñ ci dialogue bi te noonu la mbir mi demee kon kii daf ñuy leeral li nga xamante ni moo war a xew ci ëllëgu Sénégal borom baatin la te ko mystique la mbokk yi jëmm ji ni muy seetee. daf lay wax ba nga jàpp ne kii xanaa dafa dëkk ak yow yaakaar naa li muy def nag mooy xam-xam sëñ Thierno Dieng mi ngi noonu di yëngal li nga xamante ne mooy leget gi sunguf saa gi fuur mi ngi fuur tey la ñuy wan lan mooy dëgg-dëgg jinne tey la ñuy wan lan mooy dëgg-dëgg xam-xam fu Sonko di jaar ba génn mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. rabbil alamin salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu Sénégal biti Sénégal suñu sopp yi nekk bitim réew di jaayante di jaay seen doole foofu. ñu ngi leen di nuyu bu baax da leen jégleen nuyoo di leen xaasal nuyoo di wax mboolem ku ñuy déglu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu foo mënta nekk yow may déglu waxtu may déglu yàlla nga ànd ak jàmm te jàmm ji sax si yow bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sonko des gi mu des ci kaso ba léegi mënta génn lan mooy problème bi ñaan da ko mënta génnee wala Sonko lan moo koy génnee parce que gis naa ne gars yi ngi ñaan mais teewul ba tey Sonko mi ngi des ci kaso bi man président bi ma dégloo discours am bi mu doon def barki démb mu jàkkaarloo ak journaliste yi ni mu waxee tiital na ma. waaw jërë mu lay tiital nit la koo xamante ne moom président bi jàmbaar la si lu mu nekk. mooy Macky Sall. lam nekk si wàllu ñaan yàlla. waaw lam nekk si wàllu xërëm. lam nekk itam si wàllu maanaam lu ko samp lu ko dooleel. waaw foo wut si réewut si. Ousmane Sonko nag. mbër la moo xamante ni ku yàlla tànn la am na ba pare. am na waaye ñuy wax ne ñoom ay sëriñ la yoo xam ne ñoo koy ñaanal ñoom ñooy nax seen bopp di nax Sonko. déet lan moo xew. lu xew mooy. ñaan yàlla lu mu laaj yëpp defuñ ko. man su ma dawoon ñuy ñaanal Sonko. dëgg yàlla bu dee ñaan lay féete damay féete ñaan waaye kenn du ma dégg. waaye yow man naa ñaan te may nekk ci terrain bi di wax ju bëri ji yëpp. ah dëgg yàlla loolu am na te ñaan yàlla. allah akbar. dégg nga ku mel ne Ousmane Sonko pour samp ko. waaw jar na xiif. waaw jar na mar. waaw jar na tumuranke jar na sonn jar na sax nëbbu say soxna pour sauver ko waaye pas nekk di wax ji bëri déedéet. dafa am lu sëriñ Sonko yi def te yëgoo ko wala lu xew. déedéet sëriñu Sonko yi man luñ mënta def ñoom nañ def rek. mooy boobu sax dañ ci gën a duggaat parce que sëñ bi. fii dama bëgg mu nekk émission bi dama bëgg lii nekk digg base émission bi. mooy mbirum Sonko ak lan moo koy génne ci jafe-jafe yi mu nekk. sëriñ bi lan mooy seetal nit ki. ba wax ko ëllëgam. wax ko teyam wax ko subaam ban xeetu seet moo mën loolu. waaw xeetu seet bu mën loolu mooy. connexion bu nga xam ne mooy dox diggante jaam bi ak borom. ndax yàlla moo bind jaamam. muy liir mu nekk si biiru yaayam mu xam la mu fa nekkee mu judd mu xam la mu fa nekkee mu màgg mu xam lu jaam bi nekkee kon dëgg yàlla yow tamit boo bëgg a seetal jaam bi mu nekk sa moromam jaam nga wax ko loo xamante ni mu mën nee ñaari dëkk mu kumpaam yëpp dañ lépp loo xam ne tëjoon na bopp bi mu leer sa boppam bi lu muy wuti dana ko am du ko am nga ne ko danga ko am jawar ju ngay takk noonu la wala du noonu la tukki mi ngi bëgg ndax sa sens la wala du sens kayit bu ngeen lijjante ndax danga ko am wala doo ko am wala nii ngay def ba am ko dégg nga wala liggéey bu nga bëgg bureau bu nga bëgg a toog yooyu yëpp pour mu leer loolu seet moo koy leeral yow muy seetlu nag kan nga war a dem mooy koo xam ne am na connexion digganteem ak borom ndax yàlla boobaa dana ko xamal sa mbir yëpp ñun alaaj dégg fii képp koo xam ne ñëw nga fi bëgg seet bu leer naññi sa kumpa dëñ la ngeen lijjante da nga si jotam doo si jot noo si jotee am nii ngay def yan sarax nga war a def yan position nga war a taxawee ba aaju bu nga am bëgg mu faju bu soobee yàlla fii lay leere man damay wax ne seet boo wax la bis bu nga judd fii rek la am soo ragalu ñu wax la bis bu ngay dee te loolu xam-xam bu leer nañ la si am kanaa xamoo maanaam mbiru seet man yàlla dafa ma see may yoo xamante ni da nga dem ba nga xamante ni nit ki bu ñëwee toog si kanam da nga wax lu am lu waral loolu nag am na seet yoo xam ne boo saxee du ko def xuddaam bi arawaan bi dañuy mujj sax nekk sa waay joo xamante ni xibaar bu nekk dañ la koy indil waxtu bu nekk ndax min gu nga min du ko def waaw dañuy dem ba nga xam dañ lay ñuul kiiraay yëpp luy ñëw tey luy ñëw suba luy ñëw gannaaw suba loolu yëpp arawaan yi ak xuddaam yi dañuy ñëw xamal la ko kon nag yow jaam bu may déglu te bëgg seet bu leer naññ sa soxla jaaxal na la sa mbiru këyit jaaxal na la xamoon nan ngay fan ngay def sa tànk ba am ko yoolu yëpp nañ si ñëw sax incha allah waaye seet bu leer daal képp koo xam ne bëgg nga ko wax la wax ju leer comme yu fi passé comme ni ngeen ko gisee bu soobee yàlla boo ñëwee fi donc am seet bu leer daal fii da nga ko mën a gis sànq nga jël leget gi di ko yëngal muy fuur te dégg naa gàllaaj gu baax dëgg dafa war di fuur leget gi lan la leget gi xam-xam la boo xamante ni képp koo xam ne gàllankoor mu ngi sa biir jëmm te yow gàllankoor bi xamoo gàllankoor lu mu dox
dëgg yàlla boo ñëwee gis nga nu mu teeyee nii. waaw xoolal rek fu muy mujjee yow. dégg nga képp koo xam ne gàllankoor a ngi si yow gàllankoor bi xamoo fu mu la duggee. xamoo nu mu la duggee. xamoo ku lu ko def dalaa bëggoon a rey wala bëggulee rey. xamoo ku lu ko def dalaa bëggoon a gàllankoor ba doo mën a tukki. wala kayit yu nga lijjanti doo ko mën a am. wala yow mu nekk bitim réew dégg nga doo mën a am liggéey yoolu yëpp dégg nga gàllankoor yoolu yëpp ñu la koy sànni bu soobee yàlla lii boo ko jëfandikoo jël lii nga xamante ni mooy cuuraay bi nga somp si tuuti def barki alquraanal karim du may wadde ndax yàlla lay seet si lu may wax heure bu nekk yombul ma nag waat waaye lii boo ko defee gàllankoor yi day dañ si yow comme yow mu sol sa mbubu simmiku looy wax ni sëñ bi wallahi taala lii moo wax la boo ko jëfandikoo la nga yëg sa bopp ne man lu nekkoon si man dafay dëñ comme yow mu nga xam ne da ngaa solo si mbubu ba jant bi soo nga dem simmiku day dindi ay jafe-jafe day dindi kalkal dafay dindi koo xam ne liggéeyam dafa yàqu dafay dindi koo xamante ni tey mu ngi wut liggéey mënu koy am dafay dimbale koo xamante ni te mu ngi wut ay kayitam mënu koy am dafay dimbale koo xamante ni ay buntam dafa tëju si wàllu wërsëg mënut a am dara rawatina loo am mu yàqu da liggéey comme mbaam te doo tee dara dëgg yàlla loolu boo bëggee mu day ñëwal ñaari nit ñoo fi nekk jàmbaar war a liggéey diir bu gàttu ñaa téye ay millions wala ay milliards waaye di yàqule rek gàllankoor yi di bëri ñu yàqule te lu ñuy téye si sama xaalis kenn du xam nu mu toll ku bëgg a tàggaloo ñëwal ku bëgg a am alal bu gaaw ñëwal alal boo xam ne dafay gaaw milliards yi léegi tey nga dégg ñun la millionnaire wala milliardaire ñëwal bu soobee yàlla amul benn sikki sàkk nag ayca mbokk yi numéro yooyu affiché mooy numéro téléphone sëñ Thierno Dieng képp ku ko ci woo dana ko jot sëñ Thierno Aliou Khandiar gi dama gis nga boyal ànd bi ba mu tàng nga jël Aliou gi bind ci ay tur gis naa nag ay tur doomu aadama lii ci lan lay dox. waaw lii lu muy dox mooy tey fi mu toll nii dafa am ñoo xam ne dëgg yàlla alay dégg dañu sonn ñii ñu ngi bitim réew. bëgg liggéey mënuñ ko am. te xoolal benn tubaab bu ndaw rek. moo leen ko war a jox bañ leen koy jox. ñii ñu ngi bitim réew. ñu leen di liggéeyloo bañ leen di fay. benn tubaab moo leen téye di leen liggéeyloo comme mbaam ne di leen jox seen xaalis. ñii ñu ngi bitim réew. di bëgg këyit mu të heure bu ñu demee ñu dàq leen. wut avocat fay fu nekk mu jafe. képp koo xam ne téye neen la lii. ku la yoreel moom mooy wër pour fay la képp koo xamante ni lii may liggéey képp koo xamante ni ma ne ñu ngi lay liggéey wala ñu ngi lay liggéeyloo bañ lay fay ku la bañ a fay noonu indil ma turam. si lii faa nga yëkkati ko Sénégalais gis ko parce que lii dafa am solo faa nga yëkkati ko ca kaw. bëgguma turi feeñ ndaxte dafa ñu fi def ba pare di leen yar yu métti yoo xamante ni waaye nañ wane gannaaw alaw ji ba nga xamante ni bu sawee yàlla képp koo xamante ni. tubaab liggéeyaloon na la. bañ lay fay. wala nga bëgg tubaab bi jox la liggéey. wala ngay wuti këyit seen bureau yi ñu lay fontoo. bu soob yàlla ñëwal. allahu akbar. kii boobaa dañ yar nit ki caw ko yar yoo xamante ni moom mooy wëri pour jox la lu nga bëgg. illaahi illaahi caaxaan kii mooy Aliou Khandiar. luñ siy liggéey waxtu wi mooy da nga maa fekk si kurus. da nga maa fekk si kurus muy booy. may liggéey lu may liggéey. ndax seen borom fii juróom-ñaari fan seen aajo dafa war a faju te xaalis yu bëri lañ leen yoreel foofu si bitim réew ñu ngi liggéey comme mbaam am na ñoo xam ñu ngi déposé ay kay mënuñ ko am waaw. mais sëñ bi nopp boole góor ak jigéen nga ne ma man ni ma ko mënee jàpp ma sax ne ku mel ne man yàlla bind na ko ci ku mën a boole nit ki mu bëgg nit ki fa la for. waaw loolu ligsi bi moom laa lay jox rek kenn ku si nekk ba nga fi jógee léegi matagul sa 1 mois wala matagul 3 semaines ligsi bi bu mu la ko joxee lu mu gàtt mën na 103. dégg nga mën na ko. te loolu boo ko gisee kenn ku nekk turam mu ngi fa. ak numéro téléphone am. lu may wax boo ko weddee boo paree yëkkati sa numéro téléphone. nga xool leen ndax lañ la liggéeyal gis nga wala gisoo ko si wàllu nopp. kon nopp man dama si am ay seede yu wér. am si firnde yu leer. képp koo xamante ne ba nga nopp bu wér. jabar nga bëgg a nopp. wala yow jabar ji jëkkër nga bëgg a nopp. wala sa njaboot yow ñoo tasaaroo nekk ci àll bi bañ lee déggal. wala yow mu nekk bitim réew sa jabarang fa nangu lee déggal ak sa njaboot di la lor di la torturer heure bu nekk wala yow mu nekk jigéen sa jëkkër ngi foofu di la toroxal wala yow mu nga xam ne yaay borom njaboot sa njaboot ngi foofu di dugg si dégâts yu nekk te bëggoo ko bu soobee yàlla boo leen bëggoon not laa wax de ba nga xam ne boo ne acc ñu ne acc rek bisimilah ñëwal alay dégg kon nopp man aw ma si sikki sàkk képp koo xamante ne ba nga takk nit muy jafe-jafe rek te takk di dëgg wala nga am soxla si nit ki mu yoral la alal ju bëri bañ la koy jox bu soobee yàlla ñëwal boo ñëwee dañ la ko noobal not la ko mu topp la comme naka ji toppi borom te lu amul benn werante. lu tax Gambien yi booy waxtaanee xaalis rek toujours ñun la sëñ Thierno Dieng da cee yor secret gunju gis nañ ci nga fay liggéey ay xewal yoo xamante ni secret bu xaalis la sëñ bi xaalis tamit lu am solo la xaalis moo tax waykat beneen xaalis soo bàjjoo xaalis lan nga ciy liggéey ba boo ko defee nit ki mu am wërsëg lu mu songu daan ko. alhamdulilah gi nga lay dégg man kenn ku nekk boo ñëwee nu mu lay defar rek. Gambien yi ñoo yee wax loolu ndax Gambi léegi-léegi ñàkk dafa xaw a bëri waaye léegi la nga jaara nit foo xamante ni bu fa jógee day am ba faw
xaalis su ma neexee dama koy wàcce man laa wàcce waxuma la dama jox la cangal wala nangam de su ma neexee dama koy wàcce jinne yi di ko wàcce jinne na man du wut sama affaire yaa ngi dégg ndax am naa lépp jinne mooy yàlla jinne da ngay mën a nekk réglé ñu xaritoo ñu mën a liggéey waaye man du ma jaamu jinne comme ni ko gars yi di defee déedéet jinne day ndamoo sama borom may ndamoo sama borom ñu andi liggéey comme maa yow ni ñuy liggéeyee nii nga ñëw dëkk ma sa micro soppal ma sa bopp may wax sama xam-xam noonu lay jëflante jinne waaye xaalis bu ma neexee man dama koy wàcc xam nga loolam den nag boo ko xamuñu côté ko rek ñi ko xam nañ ko wàcce xaalis waaw wàcce xaalis waaw bu fekkee si côté boobu la nag côté bu beeku képp koo xam ne bëgg nga alal bu gaaw sa yaram tilim boo ñëwee dañ la ibbi ba nga xam ne alal dana la ñëwee ndeyjoor dana la ñëwee càmmooy dana la ñëwee kaw dana la ñëwee suuf te doo xam sa yow fu muy jógee bu fekkee ne alal bu gaaw nga bëgg da ñëwal bisimilah dañ la bindal fataan yoo xamante ni ubbeeku yoo xamante ni yow da ngay am ba faw say njaboot continué di am te ba ilaa yawmi diin lii moom maa la ko wax sëñ bu fekkee ne ki nga xamante ni moom nee na leen rek moo ko ñor xam nga wax këyit sànq mais ñi nekk fii bëgg a tukki lan moo gën a gaaw ñi lay andil passeport yi ñu may indil passeport yi wax dëgg yàlla li si gën a gaaw maa nañ koy defal ñu si gën a bëri duñ ma gis sarax rek laa leen di def loo yónnee leen seen cangat ñu jëfandikoo ko dem buñ demee déposé am lu amul benn werante te loolu firnde yu bëri wax naa ne ligsi la comme nu nopp bi amee ligsi dama koy bind ndax seede laa bëgg tur numéro téléphone kenn ku nekk ba mu wooyee bind naa sa tur bind sa numéro téléphone boo ñëwee dama lay jox na la xool kii bu fekkee amul kayit taxawal ci internet bi ne kii amul kayit bu mu kenn wooti si loolu kon man lu may wax awma si sikki sàkk képp koo xam ne bëgg nga kayit yaa nekk fi bëgg a tukki wala yow yaa nekk fa bëgg am kayit boo xam ne da nga ciy liggéeyee wala nga bëgg a ñëw loolu yëpp tëla mbiru kayit moom maa si teg loxo alhamdulilahi rabbil alamin waaw loolu amul benn sikki sàkk mais sëriñ bi tey bu fekkee ne nit ki nga xamante ni moom dafa am problème ci néegu sëyam maanaam bëgg di sëy te day gaaw a daanu am nga secret boo doon liggéey boo xamante ni pot bi bu ko nit ki jëlee mën naa sëy lu yàgg soog a yëg boppam. pot bi dama waxoon na sa doo dama ko wane ndax comme doyut si luñ ko publicité moom doodu la doy kii mooy suqu watin gis nga alaaj dégg garab gi alxuraan nañ ko liggéey boo demee aayaati alxuraan yu nga xam ne ñooy wax si wàllu kattan te kattan yàlla rek la ñeel fukki aaya la ak juróom-ñaar moom lañ composé garab yi ñu war a composé yu nekk si àll bi liggéey ko képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo nga néewoon kàttan sa wàllu néegu sëy ba sa soxna bëgg lay yeb soxna yi di ñibbi wala ñu lay ignoré boo génnoon dépassé 1 million balaa jant bi sax ñu jéppi la ndax loolu bu soob yàlla ba bëgg a tàgguloo ñëwal te lii naturel la da nga koy jëfandikoo mu nekk lu sax sa jëmm ji waxuma la looy jëfandikoo boo pare na lii dafay sax sa jëmm ji lu fi nekk si ay feebar mu dind ko di la jëriñ bu dee sa ndox baaxut da koy defar bu fekkee da ngay gaaw a hegg da lay téye ba nga xamante ni lu nga bëgg si kàttan donc am da nga kontaan ku ko si xat dana kontaan am na beneen gàllaaj bu ñu siy liggéey kooku am na ñoo xam ne mën nañoo naan garab waaye kooku dañ koy takk ndomba la goo xamante ni lu tuuti lay doon ñu ngi koy liggéey si sakkare mu naan nag séeréer si xam nañ ko mu naat tey bu loon sëy fii doole ji muy am yàgg gu muy yàgg loolu moom ñu ko xam nañ ko am na jat yu ñu siy jat képp koo xam ne takk nga si ndigg wax dëgg yàlla da nga kontaan de te loolu amul benn sikki sàkk incha allah waaw sëñ bi ñu waxtaanee leen loo xamante ni mooy politique gu tey looy digal président Macky Sall ak looy digal Ousmane Sonko waaye lan ngay digal candidat yi nga xamante ni war nañoo dem ci élection yi ñu war a jongante te xamaguñ ban bis la parce que ba tey président waxagul lu leer. waaw lu may digal fekkee damay digle te bu fekkee dañ ma déglu itam lu may wax am naa droit wax ko ndax doomu aadama la en tant que doomu aadama buy conseil doomu aadama président bu fi nekk lum liggéey yëpp yal na ko yàlla barkeel mooy lan yàlla na jëriñ askanam rek comme nu mu leen ko yéene woon waaye bu fekkee ne dem na ba mandaam jeex te moom moo ko wax si laa sukkandiku rek wax ko si boobaa itam na organiser lu mu war a organiser muy élection yi jaamu yàlla yu mu war a dem élection ñu dem élection waaye bu fekkee ne itam ñeneen ñi la ñun tamit nañ dem xool lu nga xamante ni moo arrangé askan bi ñu nekk si buy xool lu lay arrangé rek ndax politique benn groupe la bu ndaw boo xam ne ñoo koy nekk def Sénégal yow mi bokkoo si man mi bokk ma si keneen bokkul si waaye ñoom ñëpp tey fi mu toll am na côté boo xam ne ñoom ñoo ko res nañ ko rafetal ba bu leen kenn ngañ politique nag boo gisee du mu si nangoo wax même boo waxee dëgg dana am bis boo xam ne dañ la fenloo ndax boo ne nangam dana am suba politiciens yi ñoom rusuñ tey suba ñu soppeeku mel neneen donte na dëgg la moo tax ma ne politique boo gisee du mu siy wax respecté sama dignité ak sama responsabilité ndax loo wax dëgg dana am donte ne benn waxtu la dañuy wax ne kii fenkat la sëriñ bi fenkat la fekk doole fenkat de waaye politique moo mel noonu boo ne suba si président bu fi nekk dana def nangam dëgg la loolu la war a def loolu mooy xam-xamam waaye daf ko xool si bit
nu muy doxalee ak jamono du doxee arrangé wul ko moom xoolu si yàlla mu soppeeku waxtu mu soppeeku dañuy wax ne kay fenkat la fekk du wala fenkat de dëgg ju wér nga wax kon ala kulli haal moo tax politique moom du may sawar di si wax yéene waxi waaye nag du ñàkk see xam dara de waaw waaye benn jaamu yàlla taxaw ne kay fenkat la rek lor gum si jëlee kenn xamul lan la ndax man caaxaan yoolu nekkuma si kon ala kulli haal politique moom lu may wax daal mooy jamono bi dëkk bi lëj na ñu war a organiser élection yi nañ ko organiser ñu war a dem nañ leen bàyyi ñu dem président Ousmane Sonko bu fekkee dafa war a dem waaye nañ ko yërëm nag bàyyi ko nag mu dem nag ndax dëgg yàlla nag yërëm ko jot na ala kulli haal far lu ma ko de du loo xam ne damaa taxaw na kii laa faral wala nangam ku ma faral moom sama biir xol la waaye dinañ ko waxal dëgg sonn na fu mu nekk yàlla na ko fa yàlla dimbali yàlla na ko yàlla sàmm ba mu génn ba yàlla dogal lu Sénégal yi bëgg seen xol yàlla dogal ko si moom si dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam politique moom loolu laa si wax. ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV. maa ngi tàggatoo ak ñoom rek waaye tàggatoo boo xam dox dajee rek lay doonaat ndax samay soppe man seen soppe maa doon wax ak yéen lañ si wax si xam-xam yi itam yàlla nañ ko jëriñoo lu si njumti itam nga xam ne si jàmm bii la rek waaxiru da'waanaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin sari wa yaa muqtima minu baari لطيف يا رحمن باستر راسخ رؤوف يا ذكر يا مالكي لتصرف نجاي أنت ربي وخالق يرمو بين دار منك تفتن تستحسن سر من كل خازق على أجل تقسم راملانا فأنت مجيب كافي كل واثق سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi gis ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni sëriñ bi waxtaan na ko tey mu nekkoon waxtaan wu am njëriñ muy sëriñ Thierno Dieng di borom xam-xam mbokk yi di imam nag ولا نساء من نساء يكون خير منهن فلا تلبسوا انفسكم فلا تنالوا بالالقاب بئس اسم الفسوق بعد الايمان ومن لم يتب اولئك هم الظالمون وفي سير بن خزيمه ان عمر عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ايها الناس إن الله تعالى قد أذهب عنكم أيد الجاهلية فقرها يا أيها الناس رجلا مؤمن تقي كريم على الله وفاجر فقي هين على الله يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله يتقاكم ولولا أحرصكم النبي أنا بالله أنه قال حدثني من بين خطبة النبي صلى الله عليه وسلم بالله وهو عربي يقول يا أيها الناس waaye di jaamukatu yàlla di koo xamante ni mi ngi liggéeyal yàlla ci biir jaam ñi di leen dimbali ngir seen aajo yi di faju numéro yooyu affiché mooy numéro am képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah